bon asalaamaaleykum wa rahmatullah xoolal benn affaire bu jar a bàyyi xel waaw loolu daal lu ñu jar a war a signaler la mais mooy gis ngeen comme nii kuy def vidéo di wax ci mbirum par exemple comme waa ji Ahmed Ndoye xam nga comme boole nañ ko ci couleur ya léegi da ngay gis kuy def vidéo te mu dugal kii bi dugalaale couleur bi nii def ko ci miniature am dugal drapeau bi def ko ci miniature am bon da ngay faral di gis daal surtout bu ñuy wax ci sujet boobu noonu. xam nga dañ koy faral di gis ñu bëri dañuy jël kii bi drapeau bi nag kolewaat ko waaw mois de juin par exemple mu ngi ñëw seen kii la seen fête yi la forcément dina am suñu yenn artistes yoo xam ne dinañu bon dinañ promouvoir comme seen liggéey la donc nañ ko def mais après nag ñi ci war a toppaat di ci wax ak yooyu noonu ñoom nañu éviter dugal drapeau bi parce que bii tam propagande la nga yëg ko nga bañ ko yëg waaw waroo ko jar na moytu daal. waaw parce que nii propagande la di leen publicité la donc ku ko mën a éviter rek na ko éviter te yàlla rek tax waaw bañ a dugal seen couleur yi surtout waaw surtout seen couleur yi moom bañ ko dugal ku koy kii rek na ci bàyyi xel. parce que boo defee sa vidéo tamit sa miniature nga def ci couleur drapeau bi après bu ñu demee ba ci kanam ci mois de juin par exemple bu artiste bu mag ba solee drapeau bi waroo wax waaw parce que franchement yaa koy njëkk fësal avant tout donc bu ñu ko mënee éviter. ñu éviter ko le plus possible ñu éviter ko waaw di leen éviter di leen defal publicité gratuite propagande gratuite ok loolu rek la jaajëf.